ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. Alaaji Maam Thierno Mbacké ñu toogee jotaayu Serigne Cheikh Awa Balla ñu jël kaddu gi nuyu siyaare suñu kilifa bopp Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha ndax ki ba dee léegi sax loolu la ma wax ne ne lépp Serigne Mountakha la nañu delloo lépp Serigne Mountakha moom la fi teewal fu mu mën a nekk it moom la fa nekkal moom ñi mu àndal lii nee na Serigne Mountakha la kon nañ xam ni ñun ñëpp ndigal moo nu fi indi daa fekk nag wolof ne lu reen jan reen a nga ca suuf bu nu àndee njabootu Serigne Touba ñun ndongo yu mel ni man faaw ñu xam ne am na ñu jiitu waaye Serigne bi nee na nanu delloo lépp Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Khadimu Rasoul te ñaanal ko du fan gu ànd ak biir ba mu eggalee mébétam waaye eggalee bu kawe njortam kon ci sama mbokk mu baax bi mu jox kàddu gi wax na dëgg ñu tënk ko tënk bu gaaw Serigne Alaaji Maam Thierno Mbacké ñëw na Touba Njaareem Touba Njaareem am ngeen gan de am nañu gan Touba gépp dikk na murid yoon wépp dikk na waaye dañoo dikki ci ndigal te nag takk 20 millions yóbbu Porokhane jox Sëñ Mountakha baax na waaye ñaari téeméer mun la joxal ma ko Touba ci kanam ko gën ci yow léegi da ngaa coobare wu lii ndigal xam nañ ni immigration la du conférence waaye ci sàcc yi tax a doon murit bokk na ca sumam ci sali amri Cheikh ay suwa faaw nga taxaw ndigalu sëriñ pour nekk murit yent la nag waaye booba ca la bokk tey jii nag sëriñ Maam Thierno dikk na ànd ak Daarul Muxti ànd ak Touba képp ndax kat moom ku ne xam na digganteem ak Serigne Cheikh Awa Balla Serigne Moudou Awa Balla ak Serigne Bassirou Ndiaye Sèye kenn la xarimaam loola ñun ñëpp xam nañ waaye li mu fi indi rek mooy ak taalibe bi ak ndigalu Serigne li am solo mooy soññi Touba ca kanam Serigne Maam Thierno ngi ànd ak Serigne Atikh Mbacké doomi Serigne Cheikh Awa Balla mi ngi ànd ak Serigne Khadim docteur moom Serigne Moudou Awa Balla toogee jotaayam mas naa toog ak moom Serigne Maam Thierno jublu dafa fëx daw moom mu njëkk seen Serigne ni ki ma seen bu ma ko gisee du ma sol daal du ma sol baxal ca këram mu ngi nii di ko dégg. ànd ak rakkam Serigne Modou Mahfous Mbacké mu Serigne Cheikh Awa Balla mu soxna may mën a ànd ba suuf ànd itam ak soxna Ndeye Mbacké mu Serigne Cheikh Awa Balla waaye ànd ak Serigne Aliou Mbacké mu Serigne Fallou mooy juróom topp ci Serigne bi ànd ak jarbaatam di jiite Touba ca kanam bi di julli kaalam la ko lalal daal topp ku baax ak roy ku baax am na solo li si nees tamit xaw la fa yattabi'uuna ahsana lu baax des koy roy Serigne Abibou Serigne Fallou mii kaalam na lalal Serigne Maam Thierno léegi xanaa tarxis bu daane bu naat bu gileem ñëwee ca joor gën a jëm dama ni yomb fay na jombas ko wis ko xaal laata ñuy départ Serigne bi nee na ma Serigne Cheikh Awa Balla nee na ko lu yàlla yàttal kenn mënatul xatal ku yàlla wuyu dant di ca fekk dara di ca feeñ dant di ca feeñ loolu la ma wax léegi ci biir néeg Serigne Cheikh Awa Balla 8 heures ci suba Serigne Abibou ni ko tànnuma bis tànnuma wax xam naa sa diggante ak Serigne Mountakha xam naa sa liggéey ci yoonu murid royu waaye say donga lañ sa njaboot lañu lii nuy def yow lañ koy defal bi nu egg see fekk nañ fi mbokk moo xam ni kër gëm dugg ci Serigne Touba doyloo nañ te mu doy muy Cheikh Bara Laat Serigne Abdou Karim Falilou sama yónnee na fi taawu boppam soxna May mi ngi ci biir mbooloo defe naa ni nag bu nu ko yemalee su fekkee tudd nañ Serigne bi li ci des yëpp dem na ci biir ndax Serigne bi ay doomam ñëw nañ ay doomi rakkam ñëw nañ taawu boppam di Serigne Sidi ñëw na ay rakki Serigne Sidi ñëw nañ waa kër Maam Thierno mu ndaw ñëw nañ képp koo xam ne dégg nga ko sëñ Modou Mahfous bii
daa naan café rek départ Daaru Marnaan ñu si sëñ Maam Thierno te bu doon tàmbaat ñu dem doom li jaay ci fu nekkoon wax nu dem ndax xam nañ ni kat tey jii dugg nañ ci fa kullu man xaddama nii aw saara fa na jihi wax fi lahu aw saara bu leen xeeb ñaar téeméeri de boo ko xeebul mën naa bokk ci bu ëllëgee waxuma asaru am saaliha waaye mu bokk ci hum min fasain yawma izin aminun te xëy fi yenn àjjana jar na liggéey ba de maa góor ci fi takku saani suuf jëm ci nis ñu installé àjjana nga gis Sëriñ Tuubaa borom daaru gis Sëriñ Aara gis Sëriñ Fallu gis doomi Sëriñ Tuubaa yëpp jar na liggéey ba de bu ñu ñaani accès baax na bu yëg suul yaa nga serawul nit day defal boppam fi daaw yi baax na defal ko sa bopp addi ji baax na joxal ko sa bopp defalal sa bopp ca teel fasaale ba wóorul fasalal sa bopp ku fasal Sëriñ Tuubaa ëllëg doo ko fecc di ko dox kenn da ngay fuyoog moom doo ma yëfin waaye ba jeex maanaam ne saa leen feneen gis nga yow ma tëj bi kuréel si maa am leen min xëy na maa boo ma am leen muy suuf boo ma demee kaf daa wajiro ma am lu adira ina a jeete Luqmaan yu riis la bala maa ci kàddu in takku misqaala habatin min xardalin fatakun fi saxratin aw fi samaawat aw fi l-ardi ya'ti bihaa Allah ina a julee boor ina a saraxe ina a def jaar tamit Tuubaa kanam ina a def fa million ina a lànk ci sa xaalis ya'ti bihaa Allah yaa koy jël Sëriñ Aliou Sëriñ Fallu mii maa Sëriñ Cheikh Bara Laat bu génnoon saraxe million duñ ko weer Sëriñ Cheikh Awa Balla Seck dañ koy def ci sa compte mu lay xaar ñun nag Sëriñ Tuubaa xal na yoon ku demul ci yow la Sëriñ Muntaxa njëkk a génne xaalisam def ba pare joxe ci ndigal coobariwu ak ndigal bokkul Sëriñ Tuubaa nee na xëste yi ma am ndigal bokkut ak yi ma coobariwul saa bopp yéen dama doon jaamu yàlla xaw ma na ko naan déet waaye lii loo ci dagaan dajeeg moom ndax rasulullah ku ni min xëy Quraan wa hadis du la xool ak hadis bi yëma ci gënal boobu ci kër mooy baax yu bokkut ak bari yu mooy bi mu demee ba ñëw ak bi mu jëkk ci yoon bi ak lan fa def ci biir tukki ba tuumaal nañ ci ñoom moo ay goog ñoom tax foog ñoom mu xaddimaat yooyu xas da ëpp doole fuuf ndax ndigal la ci am Jaalibatul Maraaxib xam ngeen ni ci Gabon ni ko bind sànni jàmm sant yàlla bu baax ci jotaay bii nga xamante bii ne lépp dara gën sëriñ kon mu mel ne wax ji moom jën gudd jëf ji mooy li am solo te jëf ji kenn ku ne xam na ne yoonu mu ne moom sosé ba léegi jëf rek moo ciy maye dara moo waral ñi sant sëriñ Muntaxa Mbàkke di ñaan suñu boom yàggal fi lool barkeb sëriñ Tuubaa béréb bii nag Alaaji Baara Mbàkke mu sëriñ Fallu ma ko dénkoon joxe digal ci béréb bii di Touba Assirou nee nañ fi tam ne jumaa ji la yebal sëriñ Moustapha Mbàkke moom Seydul Xaadir moo teg première pose xel jumaa ji ñi ngi ci des na nag waaye mbir mu ne day matal leeral bi loolu wéyee Touba ca kanam am na ko ñax soxla xuma ñëwee dafa bëgg ñu jàpp ci liggéey bi ma ne ko liggéey bi day sëñ Abi moom sëñ Fallu mooy ki ko jiite waxtaan ak moom ak waa Touba ca kanam lu ngeen di juboo baax na mu joxe ci barkeel moom solo sëñ Abibu yebal fi ay ndaw ñu jox leen béréb bii ñu def ko ba mu àgg fii tey kon mu mel ne sëriñ Abibu jërëjëf yaa ak sa bokk baax yi àndal yëpp ñu ngi nuyu sëriñ Mountakha baax di siyaare Cheikh Abou Mbacké Barak bu ñu ko waxee rek tudd nañ njaboot sëriñ Fallu ñëw ñëpp du ne bu ñu saxee sëriñ Cheikh Bara Laat wax nañ njaboot sëriñ Bara ki fi nekk ñëpp kon sëriñ bi yëf yi jamono yi tàng na te xam nañ ne lii li muy liggéey sëriñ bee tax waaye nag jotaay bi yëmbul kon nag di ko guddal jëru ko wax moom daa bokkut ak jëf Touba ca kanam nag dañuy jëf ji mu jëf tam Sénégal gépp xam nañ fii ci quartier bii ma jiite de yoon yi lañ ma jëkk a defar foofu taataa nekk li cëpp defar nañ bañ fa jógee tàmbali hôpital bii nii bañ fa jógee ñaari téeméeri lamp andi nañ ko fii téeméeri lamp yi def ko Touba Njaareem téeméeri lamp yi yóbbu ko héliport te benn lamp kenn ku ne xam na lu muy jar 38 000 lay jar kon nag ñun murid yi ñun donga yi war nañoo jéem a fasu
bokk ndey bokk baay te jàpp ci Touba ci kanam nag ndax Touba ci kanam kat ku ci jàpp mu dem ku jàpp mu dem béréb bii nag bérébu sëriñ bi lépp dara gënu sëriñ kon nag ñu ngi sant góor di sant jigéen di sant ñëpp personnel bi nga xam ne bi ñooy waa Touba ci kanam sëriñ bi ko boole maa ngi ñoom tam ñu ngi leen sant ndax seen taxawaay rafet na bay tàmbale ba léegi dara la ëpp ci ñoo maa ko ànd ñoom ñoom comme àgg naag jàmm nag sëriñ bi jërëjëf jërëjëf nag ku ma sa jëf lañ koy wax Mbàkke jëf ci rafet na lool maam Thierno nag li ngay siyaare bu baax di gën a yeesu suñu taalibe te di nga xamal ne maam Thierno la sëñ bi dénkoon daaru ak gaa yi waaw kon nag boo teewee fii tey njaboot sëñ Fallou yëpp ñëw toog njaboot alay sëñ Baara yëpp ñëw njaboot sëñ Touba yëpp ñëw loolu nag dara la kon nag Mbàkke comme ñoo ko tàmbali woon fekk nañu àgg gi sant nañu yàlla bu baax ci loolu jërë ngeen jëf ñu ngi sant góor di sant jigéen di sant ñëpp délégué de quartier yeeg bàjjeni gox yeeg président association yi xëy ñëw organisation beeg maanaam ku lim da ngay jëw waaye daal na ngeen xam ne sant naa ñëpp ah ñu ngi lancé rek appel di xamal ne fii moom sëriñ bi moo ñu defal tawfeex ndax am nañ beneen poste de santé boo xamante bii ne commune bu Touba moo ma ko defal fii ci kaw tali bi incha allahu taala semaine prochaine dañ ko ubbi kon nag quartier bi sëñ Maam Thierno xamal ne mu ngi ci juróomi poste santé mu ngi ci juróom-ñeenti jumaa mu ngi ci ñaar ku jàkk ak juróom-ñaar mu ngi ci ñetti marché kon ñun sëriñ bi benn nañu loxo ah dimbali nañu Mbàkke ñu ngi sant nag suñu waa yu baax sëriñ Saliou Mbàkke mi nga xam ne moo fàkkoon fii tey kon lii mën a am jërë ngeen jëf. ñi ngi lay siyaar ñi ngi lay ñaanal itam ñu xam ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi sa diggante ak ku fi toogal sëriñ Touba yàggunu de waaye am na ñun ci fekk ñi ci fekk ñëpp itam kenn ku ne am na lu mu mën a wax loo xam ne bokk ak la ka ca des di wax keroog bi Cheikh Sidi Moukhtar toogee fekk la bitim réew nga jóge Italie da nga ne doo dugg sa kër te amoo ab sëriñ ñett jóge aéroport def direct fekk si sëriñ bi koy bind keroog bi nga yegsee war ma ci nga xam ne sëñ Sidi Moukhtar daf koo jox ku bokk ci maam Thierno Birahim mu ne nañ la indil ban ab sees nga toog keroog maa ngi toog dangaa wax ne ko loolu jeex na nekkatoo mag nekkatoo jarbaat nekkatoo dara ab sëriñ nga fi mu doon di ndax yaay sëñ Tuuba te keroog ba nga waxee loolu itam nekk na fee yow bu jóge fi xat-xat musta am ba mu toog ci kaw nga toog ci kaw ndax yàgguma de waaye ba ngay wax loolu maa ngi toog li nga fi nekk ak moom lépp it maa ngi xool loolu te teewut noonu nga ko doon doxe kon kenn ku ne ku la xam ku ne am na lu mën a wax ci yow loo xam ne bokk ak la ka ca des di wax ci yow ñun sëñ Sidi Moukhtar dafa sori ci ñun te xam nañ ni nga ko jàppe woon xam nañ ni nga ko jàppalee woon it ndax wéttal nga woon ci moom ndax bu toogee ba timis ba mu nar a wét yaay ñëw toog ba 1h du matin nga dem ñun bu ñu fa yendoo ba ngoon boobu noonu suñu débés dem yaa fa boo ñëwee da nga fay toog wéttali ko ba mu guddi tey waxtaan ak moom di ko xamal lu bari itam di ko wan lu bari itam kon nag loolee bu na nga xam ni njabootam dem na woo ci leen fi de waaye ñu ngi koy xool ci sa jëmm ji ba tey waaye nag tëriwul itam ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ni ngay doxee ak ñoom ñu ngi koy xool ba tey ndax ñun defe naa semaine bu ne dinaa jaar fa nga dëkk jàll sorewuñu tool sorewuñu dara wax naa ko de suñu at bariwul de waaye liggéey lañ xam ci yow ak bâtir mooy defar sa réew fu ñu romb kër loo xam ne yow yaa ko fa def loolu mooy gudd fan at yu bari jàpp nañ ni gudd fan la waaye bàyyi fi jëf joo xam ne jëf ju baax la te ku fi jógee di ko gis loolu mooy gudd fan kon ñu ngi lay ñaan la yàlla gën a yokk saw fan yàlla may la wér yàlla may la kàttan bu ci des mooy sëriñ Abib mi nga xam ne dafa jiite Touba ca kanam man de fii bu ma fi ñëwee moo tax ma ñëw fi ndax jikko dama koy faral di wax toujours dafa am solo sallallahu alayhi wa sallam li mu tedd yëpp tëgguñu ko ci dëkk Makka mën a julleeg mën a woor ci jikko la ko yàlla tagg ni ko wa innaka la ala xuluqin aziim sëriñ Abib mii nag yàlla defal ni ko jikko jooju yaatal na itam nag ndaxte loo xam ne boo ko yoree njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp a ko moom nga def ku dox gis loo ca def ku déglu gis loo ca dégg ku ca war a bokk itam boo xoolee seen ko ci biir loolu mu ne su ko jégg ku ne xam na ni su ma wooyee fii suñ ma yëgalee lii ma ñëw ñu jëlee ci kàddu jox ma dolli ci
loolu defee wuñ ko daara lu dul yaatal waaye ñun buñ ñëwee li fi sëñ Tuubaa natt mu war a am ci dëkk bi ñi mu ko jaarale moom mu jiitu te loolu kenn bu tëtee moom kon nag mu ngi mel ni wata bu ñu puus tam wóor leen dana tàkk loo tardé teg ca sa loxo rek bu ko defee mu tàkk teg sa loxo boobu nag mooy ñaar téeméer yi ñu lay kon nag ngeen góorgóorlu ndax am ku fi mas a tedd aw ci ndigal moo la teral ku fi mas a tedd di ñàkk aw ci ndigal moo la tedd di tabaski li muy rëy rëy yonte yàlla Ibrahima bu gànt woon bañ koy reyloo Ismaïla tabaski doom kon ndigal moo waral bisu teraanga boobu ñu di ko màggal ba tey jii Iblis ci yilimaan yi gën maanaa wàllu yi jiitu ca la bokkoon te tey jii ñooy yées ca la bokk te ñàkk aw ci ndigal ca la jaar a def loolu ñun nag mënuñoo yaakaar sëñ Touba xam fi mu jëm doon fa gën te buñ ci toppee mu yóbbu nu fa mu jëm ñuy mooy ci ndigalam nag mooy ñëpp jàpp ci liggéeyu Touba bi ndax sëñ Touba amul dëkk bu ko gënal Touba dëkk boo xam ne bañ ko sañcee ak léegi mu dul ñaar téeméer daal mu nekk deuxième capitale amul ci àdduna si bés boo xam ne day dajale juróom-benn nit million amul ci àdduna si ku dul sëñ Touba kon la sëñ Touba waxoon ne ilay xaadalaaw maa lam yekku ne wala yekkuuna abadan li mumkini lastu asukku abadan fi kaw ni jaaral ba jaajaban fi kaw ni doojee ñëpp teg nañ ci seen bët tey jii amul fenn fu 6 millions di dajee ci àdduna fu dul Touba lu nit doon jaay itam jeex kenn xamul lu ko jënd kon Serigne Touba mayu yàlla amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem te ñëpp teg na ci seen bët kon lii nga xam ne nag mooy liggéeyal Serigne Touba Serigne Mountakha wax ko Serigne Sidi Mokhtar samp ko Serigne Abib mii di rakam ak Serigne Abdou Lahad nii ñoom ñëpp ñu jàpp ci téye ko téye yii ñu ko téye ne ko ñëpp téye te xam ne lii mooy jëmale ab dëkk kanam képp ku bëgg ku la dimbali da ngay dimbali sa bopp ba pare bala ngaa laax di ko jaay ca mbedd ma laaxal lekk ba pare bu dul loolu ab xiif rey la kon góorgóorlu leen ci jàpp ci lii daf doon day màggat ñu di ko nuyu bu baax te di ko sant moom itam ci taxawaayam ci dëkk bi ndax wax dëgg yàlla lu ko war fii def na ko nit ku am yar la nit ku am teggin la nit kuy dégloo la nit kuy wéy ci ndigal la itam te ab taalibe la jàppee boppam itam malgré fonctionnaire la nu ko neexoon doxee ndax am na ñu ko fi jiitu woon te ñoo ngi doon gis ak ñeneen ak ñeneen ndax ñoo ngi fi bëgg a ami fan kon docteur Ndeye Maguette ñu ngi lay sant bu baax cant koo xam ne du sa toogaay ndax sa bureau defe naa keroog bi ma mujjee wisitu jëm Màkka laa mas a dugg sa bureau keroog laa fa jëkk a dugg ba léegi gisaatoo ma kon yaakaar naa ne lu ñu lay waxal sa jikko lay doon joo xam ne dafay nekk ci di nuyu El Hadj Mame Mbaye bu baax moom ba nga xam ne moom la fi Abdou Lahad Ka yebal mu teewal fi mairie bi li ko sëñ Abdou Lahad wax rek yéen a bokk tool yéen a bokk lu ngeen di jëf yéen a bokk lu ngeen di wax yéen a bokk bëgg yéen a bokk yéen a bokk si amul lu ngeen bokk lu yàlla sàkk lépp yéen a ko bokk kon nag dafa war a gën a dëgër di nuyu itam Thierno Ndiaye mi nga xam ne moo yore quartier bi yàlla dogal lii amee ci loxoom mu def góorgóorlu gi mu def fii yëpp kon sëñ Habib lii mënuñu ko boole ak mënuñu ko woon a bañ a wax sëñ Aliou teraanga la joo xam ne dañ koo moom ñu jox nu ko ñu jëlum nu yëfi jàmbur de buñ toogee fii di wax teraanga la nga jox nu ko de waaye nag noo ko moom buñ ñu ko jox toon noo ko moom kon nag ñoo ngi lay ñaanal bu baax sa taxawaay bu yàgg El Hadj Mame Thierno diggante Cheikh Awa Balla day ak diggante Mame Thierno sax lay tàmbali ak sëñ Bara diggante sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Bara waaye sa diggante ak sëñ Sidi Muxtaar loolu de na nga xam ne boo ñu gisee boo ñu gisul itam ñun ñoo ngi koy sàmm ndax waaw ak déet xamuñu ko ñun buñ nee waaw gis luñ ne ko dañu muñ xam ne ñoo ko teg suñu wax waaye duñ ñu jéem kon yàlla na fi yàlla yàggal te yàlla na la yàlla muy wér Touba Ca Kanam yàlla na ko yàlla jëmale kanam bu narutoon a jëm kanam sax sëñ deesu ko sos ci liggéeyal sëñ Touba ndax sëñ Touba tayam ju nag day gàccaal jëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf صلى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه ساعة وسلاما وبركة تحولنا بها سعادة لا شقاوة أبدا وأكبر ردا منك لا صور رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي barke Cheikh Khadim mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu tedd ci turu suñu kilifa bu tedd gi Sëriñ Mame Thierno ak mbokk yi ma àndal yëpp ñu ngi tàmbalee nuyoo boobu ci sëriñam kilifaam sëriñ Mountakha xalif général des mourides yabal gi ko fi
sëñ Muntaxa yabal affaire de liwél am na ko wax fii léegi ne sëñ Cheikh Awa Balla moo taxawu sëñ Bachir waaye sëñ Cheikh Awa Balla sëñ Modou Awa Balla sëñ Modou Xabbaan ñoom ñett ñoo ko taxawu ba mu wàcc fii ñu ko denc sëñ Modou Awa Balla moo ne jàkkaar ji la baax na te nee na moom dana ko def mooy fii bu nekk tey sëñ Maam Thierno nag ñi muy suñu kilifa maa ngi leen di xamal ne fii mu toog nii tey jëmmi sëñ Bass Anta Niang la fi toogee ndax sëñ Bass Anta Niang yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér moo fi nekkal borom daaru waaye moom mii la tànn def ko mu jëwriñam moom doyloo ko lool kon man la ne jëmmi sëñ Bass Anta Niang moo fi teew di moom mii mi ngi sëñ Habib yaa ko waa Touba ci kanam ak ñi fi teew ñëpp sëñ baa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm tey ànd ak yéen liggéey bi tey digal mbooleem koo xam ne kii yaa ngi déglu ndigalam wala bu la waxee da nga topp lam la wax ñu maase ànd ak yéen liggéey bi te xam ne li ngeen di laaj jàppandi na te fi ngeen ko jëme xam nañ te dañ daan wax ne boo laajee lu ñu am di ko def fu ñu xam koo laaj mu jox yéen nag ndimbal ngeen ci ñëpp waaw ndax li ngeen laaj bariwul ba ñëpp mën nañ koo am ndimbal ngeen itam ci ne li waral ñëpp aajowoo ko yéen a nga ci loolu nag ñëpp war nañ koo xam te jàpp ci te ca kanam rek kon sëñ bi mi ngi fedd lëwalëreem ak yéen di jox ndigal ñëpp ñi nga xam ne bu leen waxee ñu dégg suñu liggéey sëñ Touba yëpp ñu jàpp ci liggéey sëñ Touba kenn du dem ba ëpp waaye kenn du tële it ba mu wàcc la loolu moo tax mu bëgg ñëpp xam ne liggéeyal sëriñ bi la te moom ci loolu la nekk ba ci kanam way juróom ba ni mu fi nekkee nii ba ci jataayam bii ngi leen ci soññ bu baax borom daaru nag ak sëriñ Tuubaa moom am na ko sëñ Abdou ñuy wax na ko fi léegi bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi ñëw Daarul Manaan di wër li mu fi bàyyi woon ndax borom daaru fu mu masaan sanc bi sëñ bi ne ci géej gi am na partie bu féete saw nga xam ne fi la kilifa war ne fi la daan defal Sëriñ Tuubaa am na juróom-ñett ñu nga xam ne toppatoo bagage yooyu rek mooy seen liggéey bi sëñ bi àndee ak moom mu di ko won ba won ko lu mel ne kees yi nit ñi xale yi jaayee di ko ngab di ci jaay ñoom boobu ay daal lañ ciy def am ci kees bu nga xam ne kees bi la daal waaye suukar da cee nekk sëriñ bi laaj ko mu ne ko suukar sii day yaa ci doon ataaya ba ñuy inauguré dispensaire bi Njaaréem Touba Njaaréem te waa Touba ci kanam def boo di ko waxee daal ba sëñ bi fàttali daal ne ko fàttaliku na ko ne Thiel mi yàgg na ko Thiel man de xaw ma man sa bopp la xaw ma maandu la daal ne ko Thiel man de lii su ma ko gisutoon ci yow boo nga ne soo demee ba ma fi danaa ko mën waaw daal ne ko waaye xam nga lu ma la ciy fee mu ne ko am ne ko suñu demoon ba sama barke jeex ci kaw suuf ba ñaari nit dese kenn ki ci yow lay jox maam Thierno Birahim daan wax ne damaa bañ tubaab te ku fër ndax tubaab daa bañ sëñ tubaab te ku bañ sëñ tubaab mu bañ la sëñ tubaab yi daa bañ tubaab loolu sëñ tubaab bañ ma bañ kon sëñ maam Thierno moom mooy jëwriñu sëñ Bass waaye nag ci njàmbaaram ak bëggam sëñ tubaab ak nangoom ak xamul noppalu xamul wàcc tax na fu mu fi dem rek dégg moo fay jëwriñ kon maa ngi leen di nuyu mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant ku fi teew rek sëñ baa ngi lay sant di sant waa Touba ci kanam di sant sëñ Mountakha di feddali seen diggante yàgg nañ lool yàgg nañ lool kon ginnaaw jataay bi daa yàgg te sëñ bi mag la noonu ñu yemale ko foofu rek
lu ci jubali ñu jéggal ma ko xam ne doomu aadama moo mel noonu waaye sama yéene moo doon mel ni mu ko bëgg. wasalaamullahi aleykum wa rahmatun minhu wa barakaatu. te ku ne xam ne diggante Sëñ Tuubaa maam Thierno sëñ maam Thierno yal na la yàlla may ko lu gudd te may la wér yaa baax yaa gore yaa bëgg Sëñ Tuubaa yaa delloo maam Thierno njukkal ku roy ci yow day du juum doxin wi rafet na yàgg na te dara ñëw yal na la yàlla fay lu kawe sa njort yàgg mboolem ñu ngi ko seqal ak sa bokk yëpp ci barke Sëñ Tuubaa kon Sëriñ Habib monsieur le maire nee na lam la wax loolu la commune Touba ñoom dañu bokk ci membre fondateur yi Touba ca kanam lépp lu ngeen nekk dañ ca nekk ak yéen bu nga ko yëgee dana ko ànd ak yéen bu ko yëgut dana ko laaj ba ànd ko yéen te defe naa li ngeen romb lépp moo yéen a ko ànd waxoon na leen bëri bi ndaam nee na commune Touba Touba ca kanam dafa baax ànd kon lu ngeen nekk rek dafa am ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di ñaanal d'abord bi ku ko gis xam na xaalis bari moo ci dem jaarale ngeen ko fi ngeen ko war a jaarale li mu tegee ko loolu xanaa kay li ci des mooy saytu gi te loolu mooy wàllum paj mi ak ñi nga xam ne ñoo war a yor sant bi parce que lu liggéey bi baax war li ci des nag ñu koy saytu ndax dafay am comité de développement sanitaire ñoom ñooy ñiy seere ñooñu nag ñoom ñoo am responsabilité boo xam ne bu poste bi baaxee ci ñoom la bu bonee ci ñoom la waaye yéen di leen wax dañuy sant bu baax it suñu collaboration bi ñu fi am muy bépp distribution nga xam ne mooy suñu premier kon na ngeen xel loolu bu baax a baax yéen ñi nga xam ne bii ngeen bàyyi ko xel te xam ne loolu mooy doxal poste bi commune bi moom bu ko Touba ca kanam tabaxee ba pare ba jëppale ko bañ teg comité développement sanitaire bi commune bi dana ko gunge 6 mois ci fay courant ci yeneen yi nga xam ne moo koy accompagné dimbale ko ba mu taxaw bu xasee ma juróom-benn nag comité mooy yor ñu koy teg xam ne am lay yor ay taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam ne liggéeyloo jàppe seen bopp yéen ngeen taalibe Sëñ Tuubaa yi ne ci biir tool bi Sëñ Tuubaa bi liggéey ñuy dajeel ndax lii bind Tuubaa ko waroon mais ngeen gàttandu leen def ko kon yal na leen yàlla fay lu koy seen jot wasalaamualeykum wa rahmatulah. Cheikh naa Xadim Cheikh Ahmadou Bamba ñoo ngi am mbég bu baax ci jataay bi di nuyu bu baax suñu kilifa suñu lépp di sëñ Maam Thierno sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke mu borom Daaru Mat di ko ñaanal suñu borom yàgg ci lool ak mboolem amiin nga xam ne teew nañ jataay bi yëpp di ñaanal tamit suñu kilifa suñu lépp suñu Abibou Mbacke nga xam ne mooy njiital Touba ca kanam ak mbokk waa Touba ca kanam yëpp xam naa bala ñëw na ci délégation bi sax dañuy wax mbég mi nga xam ne am na ko ndax fii ñoo fi nekkaloon Touba ca kanam ci liggéey bi fii nii amoon ci tamit ay kóllëre wér ak waa koñ bi ndax koñ bi tamit jàpp na bu baax ci liggéey bi ci fànn yëpp rawatina kër gi ñu dendal muy kër Baay Ousseynou gi nii nga xam ne lu ci bëree bëri ñooñu ko daan jàppale ci liggéey bi saa soo xam ne yitte woon nañ ak ñëpp daal ñëpp xam naa ne su ma limee rek damay juum waaye ginnaaw bu loolu jàllee ba ñu yegg ci délégation yi nga xam ne dañoo jox ndigal ñu lim ko délégation bi nga xam ne moo ci njëkk mooy délégation hôpital Matlaboul Fawzeyni ci njiital Serigne Abdou Cissé nga xam ne moo représenté directeur général Matlaboul Fawzeyni ànd naag tamit sëñ Mayib Diop ñooñu représenté Matlaboul Fawzeyni délégation soxna Sodo Xumma nga xam ne dafa mel ni am na ci kilifa yi kenn ku ko lim sànq nga xam ne moom moo amoon yéene tabax fii nii poste santé bi waaye yàlla def
bi mu gisee ne Touba ca kanam ñëw na mu jël li nga xam ne lépp li nga xam ne yoroon na ko toll ci 5 millions jébbal ko Touba ca kanam ne maa leen jàppale lii ci liggéey bi loolu nag mu doon liggéey bu rëy ñu ngi koy sant bu baax a baax kooku ci ko fi teewal soxna May Laxat la mu sëñ Abdou Karim ànd naag soxna Tàgga Sugu ànd naag soxna Awa Sall ànd naag soxna Kiné Guèye ànd naag soxna suñu état bu ko yéenee it demeewul noonu ndax li may wax Touba neexu la nattal ndax ni population bi di yokkee waaye nag loolu day wane ne mbiru Serigne Touba moom faw day demal boppam ñu ciy bég lool bëgg ci démb rek dañu inauguré Daaru Marnaan tey ñu ñëw fi Touba Njaareem te yeneen poste yi nga xam ne mairie tabax nañ ko war nañ ci jublu kon vraiment ñun ñu ngi santaat ndax li may wax rek administration day am lu muy def waaye en tant que talibé tey jii bu ñu mënoon ñooy jël suñu bopp suñu xaalis ngir matal ko neem nag lott nañ ci bu ñu gisee ñu koy def kon nañ jàpp ne kenn waruñu see jiitu te ndokk it ñu ngi ci te di gën a tàllal suñu loxo Touba ci kanam di leen wax ne lépp loo xam ne ci wàllu yor bi la après nañ ci rafet njort xam ne daañu ko téewee ak suñu fukki loxo te lépp luñ ci bëgg ak luñ ci yaakaar dinañ fexe ba def ci lu kawe njort di santaat di ñaan nag sëriñ bi nga xam ne moom mooy matal mooy dooleel lan nañu dooleel yal nañu kattanal ba liñ ci yéene ñu mottali ko ci barki sëriñ Touba. ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu doom yàggal ko fi lool te may ko ñëw ba lépp lim yéene liggéeyal sëriñ Touba ci lislaam ci yoon bi mu defe ko na nga ko bëgg dan ànd ko mën ci barki sëriñ Touba ziyaare sëriñ maam ci am lu baax ci tur sëriñ Habibu ak Touba ci kanam jëpp di ko sant bu baax ci ab teewaayam ak taxawaayam ndax lii kat da koo defee ndigal waaye ndigal li yéene boppam feeñ ni ndax bi muy ñëw kat ñu am àndaale na leen loolu nag ku jëm foo fonk yaa moo koy def tàmbalee ko ci sëñ Xaadim Mbàkke sëñ Modou Awa Balla ne sëñ Modou Awa Balla sëñ Awa Balla ñu bokk lépp sëñ Xaadim mi di xalifaam mi nga ànd ak moom ànd ak sëriñ Atteex Mbàkke sëñ Awa Balla ànd ak sëriñ Mouhamadou Mahfous moom sëriñ Awa Balla soxna Ndey Mbàkke moom sëriñ Cheikh Awa Balla sëriñ Sidi Mbàkke mi ab taawam sëriñ Aliou Mbàkke moom sëriñ Fallu mu mag waaye nag di jarbaatu sëñ Maam Thierno ndax soxna bu sa wéy juróom ak sëñ Maam Thierno ñoo bokk lépp kon ab jarbaatama di doomi Cheikh Mamadou Wade kon ba tey ci njabootam la bokk ak bokk ay taalibeem yëpp nag yu mag yi Awa Balla Seck bi doy na ci tegtal te itteel na ko waaye ñu fekk fii itam Cheikh Mamadou Lamine Ba moom sëñ Abdoulaye moom sëñ Ba ñu sëñ gën ko ñun sëñ Cheikh Ba laat mi ngi ñuy toog teel na fee ñëw loolu yàgg na fi moom it ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko sant teewal ñu fi sëñ Moustapha am sëñ Sidi Mokhtar teewal fi waa kër sëñ Baaw yëpp kon sëñ Habibu ak waa Touba ci kanam sëñ Maam Jàmm ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm ci taxawaay bii nga xam ne matal nga ko ndax fii kat bañ koy tàmbali yow la Cheikh Mouhamadou Mountakha joxoon ndigal ci nga ñëw tàmbali ko ba teg xeer nga amoon ngànt nga yebal sa ak sëñ Mouhamadou Mahfous nga ñëw tàmbali woon ko te jii mu noppi ñu dugg ubbi suñu borom def nga am wooye fa kàttan nag cawarte mën a ñëw teewee ko loolu dañ ciy sant yàlla bu baax waaye nga ñëwin wi ma wax ànd ñëpp ñi nga am kon sant nañ suñuy sant na yàlla bu baax ci loolu fekk matal bu liggéey bi moom ñu àndal ñëpp bañ ko tàmbalee nga ñëwoon yàbbale woon sëñ Mouhamadou Mahfous mu tàmbali ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mu noppi Cheikh Mouhamadou Mountakha joxaat la ndigal nga ñëw di ubbi si loolu kon ñu ngi la ci sant bu baax di la ci gërëm xol sedd na ci gul xel dal na ci Cheikh Mouhamadou Mountakha nag su la tànnee yabal la fii ku xamut mën na koo jaaxal waaye ku xam du ko jaaxal ndax dëkk bii kat lépp lu fi sëñ Touba mas a deflu maam Cheikh Ibrahima la ci jiital mooy yow ña donte mbiram yëpp sax moo ci jiituwul waaye nag dëkk bi moom liggéey yi ñu fi xam ci liggéey yu mag yëpp ci am la ko sant bi mu demee ba dëkk bi waaw moo ko defawaat kër yi dëkk bi sëñ bi da ko yebal na ko demal Touba yeesal laatal ma dëkk ba kër yëpp mu yeesal ko jamono yooyu kër Touba ji bi mu koy yeesal fekk sëñ bi ne ko nañ ko def ay seng nañ ko def sàkketi weñ fekk booba seng manqué ci réew mi ñu wax maam ci am na ko ah yow de da ngaa woon wax sëñ bi ne ko daal na la soppi ndigal li wala mu bàyyi ba jamono neex ndax seng dafa manqué réew mi ñëpp seng amuñu maam ci am na leen yéen de xamu leen sëñ Touba xamu leen ma ndax sëñ Touba mënta digle lu amul lu mënta am te man ci am lu ma sëñ Touba digal danaa ko def maam ci am loolu si ñuy laa ko dégg mu ne maam ci am liggéey na kër bu àgg mu desal ay seng yu bawee bawe mu yenu ko yit ko sëñ Touba
kon loolu mooy pas-pas sëñ Tuubaa yi mos na koo liggéeyal ci dëkk bi loo xam ne sëñ Tuubaa lañ xam ci ko mos a liggéeyloo maam Thierno lañ xam ci ko mos a liggéeyloo da ci sëñ Tuubaa jublu nag moo ko xam da ko mu ñëw mu ne ko Thierno damaa bëgg nga dem Touba soo demee nga wëlbatil ma suuf sa nekkoon sa kaw sëpp ca dëkk ba lépp na féete biir suuf sa newoon ci biir lépp na féete kaw loolu nag kenn xamul lu sëñ Tuubaa jublu waaye moo ko def sant maam Thierno ñëw na ko sëñ Tuubaa ba mu ko waxee ñu bari dañoo jaaxal ndax loolu mën si xam luñ ci jublu waaye doon ma ko sëñ ba ma ne sëñ bi loolu moom sëñ bi lu mu ne loolu kay mel na moo ko xam ak boo xam mu ko seqal waaye keneen xamu ko maam Thierno yi parce que sëñ ak sëñ Tuubaa ak lu mu ko mos a digal mu def ko ba mu ñëwee nag ko sëñ bi sante woon ñu la ko def daa ñëw dëkk bépp da ko def ay leeg ay ngooñ bu mag gas suuf si ba suuf si woon ci biir ba mu ne ci kaw ñu far suuf si woon ci kaw sépp dugal ci biir far suuf si woon ci kaw tasaare suñu woon ci biir ñu tasaare ci dëkk bi dëkk bépp sëñ bi daa koy soppi suuf si loolu sëñ Tuubaa ko mos a def lu maam Thierno la ko mos a def loolu kon nag su yàlla dogalee lii am sëñ Muntaxa jox na digal te ku ne xam ne fii fu sëñ Muntaxa mënta nekk boo fa nekkee rek mel na ni jëmmi sëñ Muntaxa nga fa fu mu wuute man ma ko faa wuute loolu feeñ na sëñ diggante Cheikh Mamadou Bachir sëriñ Cheikh Awa Balla ñëpp xam na ko xam-xam na ne ñoom ñaar moom duñu woon ñaar ni kenn lañu woon te Cheikh Awa Balla moo doon lépp Cheikh Mamadou Bachir jéewlu Cheikh Mamadou Bachir tëdd tawat sëñ Cheikh Awa Balla daa tëdd këram ñëw taxawu ko ba jébbal ko ba moom doo ko dellu dawa mën a kon seen diggante yaa sëñ Muntaxa ko xam du ko jaaxal yal na leen fi yàlla bokk yàggal te may leen ak wér te àggal leen seen yéene ci yoon bi ci wàkki Sëriñ Tuubaa waaye sëñ bi sant na bu baax ndax ñi nga àndal koo ci yebaloon mu doy sëkk nga ñëwal sa bopp sëñ Sidi muy sa taaw sax boo ko yebaloon dana doy kon boo taalee sa oto ànd ak sa mboolem njaboot yëpp ñëw teew lii wax dëgg yàlla xam nañ ne lii la ndigal lii la sëñ Muntaxa jox de fonk nga ko waaye fonk nga waa Touba Ca Kanam kon nag sëñ bi nee na ak cant rek lañ man ñu ngi lay sant nañ la foofu sant tàmbalee ba fa yem di la ñaanal ci bakki sëñ Tuubaa suñ borom yàggal la fi ba lépp loo yéene liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyoo ko yéene ko liggéeyal sama maam Thierno yéene ko liggéeyal sëñ Cheikh Balla suñ borom may la ko na nga ko bëggee nga defe ko ne ci bakki sëñ Tuubaa te ñaan ko noonu itam la ñuy sant nag mboolem kilifa yi fi teew yëpp mboolem kilifa yi fi teew ak mboolem waa gox bi itam ñu ngi leen di nuyu di fam nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Thierno Ndiaye di ko sant di ko gërëm bu baax moom sëñ Thierno Ndiaye mi nga xam ne mooy jiite Touba Ndiaye mooy chef de village bi liggéey bi bañ ko tàmbalee di ko taxaw moom kenn jiituwu ko ci di ko taxaw kon moom ñu ngi koy sant bu baax di dugg yow ndax man sëñ Thierno Ndiaye mi chef de village bi pàkk bii moo ko wane woon ñu tàmbalee liggéey bi ci yéen a joo xam ne soxna Sooda Xumma amoon na ko ni mu ko waxee di ci jaar di nuyuwaale njabootu si yëpp kaw ko fi teewal soxna May ak sëñ Fallu Jatawa dégg nañ kàddu yi mu yëkkati kon soxna Sooda moom bi amee yéen ji sëñ Thierno Ndiaye wéyal ko Touba Ca Kanam amoon yéen ji ñu jox leen pàkk ñu def ko ñu jàpp ci nañ ca war a jàppe bi bisu tey bi jàpp nañ ci jàppale ci Touba Ca Kanam kon sëñ Thierno Ndiaye ñu ngi lay sant di sant waa Touba Ndiaye di fa nuyoo waa Touba Ndiaye bu seen cant di ko teg sa loxo noonu lañuy nuyoo ak sant sëñ Mame Mbaye Niang ñu fi teewal Abdoulahat Ka mi jiite commune Touba maire bi ko moom itam kàddu yi rafet na mat na waaye liñ koy wax moom Mame Mbaye mooy lañ daan wax Abdoulahat rek loola mooy li fi nekk mooy na xam ne Touba Ca Kanam ak commune bi ñoo bokk aw benn tool bu ñuy liggéey mën nañu kii nag mën naa dal ci waawee kii dal ci waawee waaye ñoo bokk tool bi mooy toolu sëñ Touba mooy dëkk bi kon ni ma ko waxee woon dëkk démb ca ndaam rek noonu rek lañ ko koy waxee waat muy mu xam ne daal tool bi benn la dama andi di liggéey kon nag dama andi di liggéey nag te moom li muy def mënu koo ñàkk def ndax ndigal la luñ ko jox di ko def loo ci dëkk bi te dëkk bi séentu ko ci yaakaar ko ci Touba Ca Kanam am pas-pasu li mu bëgg a def ci dëkk bi mu fas yéene koo def te lu ci bari lu ñu war a def commune na ko war a def ci ab dëkk kon suñ ko dee defal moom lañ ci jàppale kon nag lu mu jàpp ci Touba Ca Kanam doyut lu mu jàppale waa Touba Ca Kanam doyut kon ñi ngi koy sant bu baax moom monsieur le maire ci njiitu suñu Mame Mbaye ak ñi fi yebal di nuyu itam docteur Ndeye Maguette Diop moom mi nga xam ne moo jiite district Touba te ñëw teew fi ak mboolem ñu àndal moom itam ñu ngi koy wax ne ko sëñ bi bu nee na moo waa Touba Ca Kanam poste de santé yi ñuy liggéey jubluwuñ ci dara lu dul jàppale askan wi ci seenum paj mën a jàppale kon yéen ñi yow wàllu paj mi na ngeen ci taxaw bu baax jàpp ci ba yombalal nit ñi seenum paj ndax nit ñi kat dañoo gàddaaye seen dëkki maam ak seen dëkki baay fekk ci sëñ Touba ñëw yaakaar yërmande ak njimbalam kon képp ku leen mën a dimbali loo leen defal sëñ Touba nga ko defal kon nag yéen ñi Touba Ca Kanam bu tabaxee ay poste la ca war ci matériel lépp mu dugal ko ci ba noppi jébbal leen ko kon nag war ngeen cee taxaw ba peñ mi baax te yomb
kon day màggat yoo loolu lañ leen yéen lañ koy wax poste de santé yii fexe leen ba ku fa dugg di faju boo fi am benn coono bu fi am benn jafe-jafe na faj mi yomb na faj mi baax na faj mi yëpp te nu ngeen nañ dimbali malade yi dimbali baax ndax Touba Ca Kanam bëgg a dimbali askan wi moo tax ma def kon loolu ñi ngi la koy suñu mi ngi la koy fàttali di la ko dénk yaa ñi nga àndal ñëpp ci poste de santé yi ngeen xam ne Touba Ca Kanam moom dafa jébbale la ci man waaye su jébbalee nag la ci des moom yéen ñi ñu jébbal yéen a ciy taxaw ba lañ ci bëgg ñu mën ko ca am kon ñu ngi lay ci sant bu baax. xam naa da ci des kon cant gi ñu ngi santaat suñ maam Thierno ci li nga xam ne def na ko ci jotaay bi li ma doon wax rek ci bis bi itteel gi mooy dañ fi joxe am ñu ay jëw ñu bari toppaat ci joxewaat ci ba liñ fi dajale mën na 1.150.000 ñu teg weccet loolu kon wax dëgg yàlla parce que sëñ bi ak itteem ndax ñu ñëwee 500.000 la joxe ne moo ko mooy xawam tudd mi muy ngéntee hôpital bi moom mu xawam tudd nag moom yaakaar naa ne waaw gar waaye ñuy sant waa diaspora bi ci nga xam ne ñoo féete bitim réew te bokk Touba Ca Kanam te waxtu woon ñuy sonn ci liggéey bi da ci taxaw seen kem kattan rawatina bokk yi féete état yi ñoom ñëpp nag la ñu sant diaspora bi waaye waa état yi bu yàggul andi nañu fi ay lal yu bari bari andi nañu fi ab ambulance boo xamante ne itam tawakkal la te yàgg nañ koo def kon ñu ngi leen sant di ko seerewoon suñu maam Thierno mu jot lu ko sëñ bi ne ko na leen ñaanal bu baax kon ñu ngi sant ñëpp di sant waa Touba Ca Kanam gi doon taxawu liggéey bi tàmbalee ci maam Thierno Ndiaye mi nga xam ne moo ko doon leeral àndoon ko mu bu soba waa suñu Cheikh Abdou Mbacké mi jiite réalisation suñu fataay gi ak ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi ak mboolem waa Touba Ca Kanam ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew ñu sori ak ñi jege ginnaaw loolu nag sëñ maam Thierno ñu de la wax ay kàddu ci turu sëriñ Habibou di la wax ne la Touba Ca Kanam day mbooloo la mu am pas-pas te am itte te am yéene liggéeyal sëñ Touba ci dëkk bi firnde ji mooy poste de santé bii nga ubbi tey mooy juróom-benneeli poste de santé buñ tabax ubbi woon nañ defanoon benn lansa ubbi woon nañ ko ña nga cay faju kër gol ubbi nañ ko ña nga cay faju bu bëgg ubbi nañ ko ña nga cay faju Daarul Xadim ubbi nañ ko ña nga cay faju bëkk démb ci altine ubbi nañ benn ndaam ak bii ñu ubbi tey muy Touba Ndiéré gi mooy juróom-benneel ci buñ noppi ñu koy ubbi am na ñeent yoo xam ne itam ñu ngi ci sànc ñu di leen liggéey benn nga Gere benn nga Aliya benn nga Sam suñ baaxoo ji benn nga Touba Madiana 6 kon nga xam ne yéene Touba Ca Kanam mooy loolu te jëmun ci poste de santé yi teewul ñi ngi ci liggéey ñi ngi ci lamp yi dëkk bi yaakaar naa fi bari Touba Ca Kanam leeral nañ ñi ngi ci defar yoon yi ñi ngi ci ndox mi bu yàgg bi ñu bëgg a màgg la ci sax Mamadou Mountakha woon na suñu bi jox ko ndigal ci ndox mi ñu jàpp ci bañ def nañ ci téeméeri millions ñaar ak yeneen yu bari yoo xam ne ñu ngi koy defar yoon yi lépp lu ittee centre social bi nga xam ne ñi ngi dimbali nit ñi daara alxuraan yi ñi ngi leen di dimbali di leen jàppale loolu lépp nag Touba Ca Kanam defal ko lu weesu liggéey la ko sëñ Touba ci dëkk bi kon nag sëñ maam Thierno yow mi nga xam ne ñu ko Fallou Diatta waxee léegi bokk nga ci ñii wax te ñu leen di diglu te say wax am njëriñ te mën ngaa wax ak taalibe yi kon ñi ngi sàkku nga gën a soññee taalibe yi ndax ba nga ko defee kat amoon na njëriñ bu Touba Kanam defoon nga ko yëkkati sa alal joxe soññee boobu yi njaboot gi déggoon nañ ko taalibe yi déggoon nañ kon soññee boobu ñu ngi koy sàkkuwaat ci yow foo toll ngay soññi taalibe yi rawatina nag kilifa yi nga xam ne kilifaa mën a wax ak ñoom ndax kilifa yi kat noonu yi nga defoon bu ko kilifa yi ba doon def soññee joxe soññ seen taalibe yi joxe jàpp nañ ne kon Touba Ca Kanam weesu na fi te liñ ci def nag kenn moomu ko suñu moomu ko Abdoulaye moomu ko keneen moomu sëñ Touba wàcc ko moom te liñ ciy dajal lépp ñu ngi koy def ko ñëpp gis kon ku bëgg dëkk bi jëm kanam war ngaa mën a yomb soññ Touba Ca Kanam kon sëriñ maam Thierno daal loolu ñu ngi la koy gën a sàkku ci yow doonte yaa ngi ca woon waaye nga gën ñu ko leeral la sëñ bi itam ndax mën ngaa wax ak moom ci ñu gën a soññi dong ngay ci ñu yokk seen pëstëf ci Touba Ca Kanam ndax Touba Ca Kanam lim yéene bëgg ko su ko amoon ba tey lii ñu jàmbat màggalu ren ji jafe-jafe bari na lool ci ndoxum naan ak ndoxum taw yoon bi gën mënta jaar loolu lépp nag muy bu ne bu jaayante woon ñaar téeméer way am ni ñu koy waxee at mu ne ñu am ci ñaar fukki milliards ñeent fuñ ko màggal si ren bu déwénee boo dikkaatee da nga xam ne Touba gi soppi kon nag loolu ñu ngi ci sàkku sa ndimbal di ci sàkku sa ñaan di ci sàkku sa soññee sa njabootu bopp nag ku mel ni suñu Ablaye mi la nekkal fii ci Touba moom danaa la ko seeral ne la ku fonk Touba Ca Kanam la ku ko bàyyi xel la daanaka du am semaine bu ma woo téléphone jokkoo ceeg man wax ceeg man ba fan yii rek Modou Ablaye moom yi soññee boobu nga ci defoon jàpp na ko bàyyi na ko xel loolu danaa la ko seeral ndax fu mu toll dana jokkoo man di ci ay xalaat ci ak defar ci ak soññee lépp luy Touba Ca Kanam di liggéey itam ci dana soññi waa kër gi aju ci yow te ñu mën loola ñu jàpp ci loolu moom danaa la ko seeral ñu ngi koy def bu baax a baax kon li dool si yëngu doole itam am na su taalibe bu ñuy wax suñ mooy xuma boo xam ne si yooyu nee na naa la jot le ne la moom itam ku jàmbaaru Touba Ca Kanam la ku ciy def alalam la ku ko bàyyi xel
loolu itam kon sëñ bi ne noonu naa la ko jottali kon soññee bi am na njariñ waaye nag say wax yow macha allah waxtu wu nekk des koy diglu di ko teewlu te ku bëgg a jariñu su ko dégg dina ci mën a jariñu kon ñi ngi gën a sàkku nga gën ñoo soññil taalibe yi di gën a soññi taalibe yi ci ñu xam ne Touba ca kanam yëfi sëñ Touba la leneen la ca dolli ko ñu xam ne gratuit amul fenn nit ñi liñ bëgg dafa yomb loolu it ku mel ni yéen ñiy wax te ñu leen di diglu nit ñi dañoo xam ne ndox mi ñuy jàmbat naan dafa manqué ab flawaas dañoo xam ne ngelaw doxalu ko xaalis a koy doxal ndax courant koy doxal te dañ koy fay wala gasoil wala lu mu mën a doon ngelaw doxalu ko kon xewlu sëñ Tuubaa ak lu mu bari bari ak lu mu yaatu yaatu nañ xam ne lu fi ñëw donga yaa ko fi def kon nun donga yi buñ xaar kenn ci dëkk bi buñ xaar état buñ xaar ko ñu dimbul nañ boole suñ ñaar téeméer yii mën nañ cee liggéeyal sëñ Tuubaa lu ñu ko ci bëgg a defal kon loolu lu ñëpp war a xam la lu ñëpp war a bàyyi xel kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla bàyyi fi Cheikh Mouhamadou Mountakha guddal aw fanam te may ko àggalee mébétam yow mi nga xam ne yaa ko fi toogal yaa sa mboolem mbokk yi nga àndal su ñëw yi boobu waa Touba ca kanam yëpp seen fa set na ci yéen sant nañu baax ñi ngi leen di ñaanal suñu doom yàggal seen taxawaay te lépp lu ngeen di yónni ci yoon wi ci lislaam bëgg yëg-yëgal ko seen imaam ngeen defe ko neen ko bëgge te ànd ko ci barke Sëñ Tuubaa lu ci des ci kàddu yi noo ngi koy jéggalu sunu doye di la lu ci man mi sante ko yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di siyaare ndawam lu tedd lii muy alaaji maam Thierno mu toog ci wetu xalif général du murit soññ na murit bu ne alaaji maam Thierno discours am ci tabaski ak korité ku xam dara da nga koy jëkkante koo xam ne pas-pasu Serigne Touba moo la ñor laa wax alaaji maam Thierno mii dana la ñor maanaam waxtu wi xat na waaye diggam ak Sëñ Abdou Karim laa am lu ma xam tuuti ci cofeel gu Sëñ Abdou Karim am ci moom alaaji maam Thierno am ko ci moom bi ñu dajee kër soxna may daaw ci laylatul xadri bi di nuyu Serigne Modou Mahfouz di ko ci ndokkeel Sëñ Abdou Karim bi mu wàccee gis alaaji maam Thierno daa daal di soppi ko ab bëkk néeg ci sasa jàpp ci loxo bi fas yéene fu maam Thierno war a toog mu xam ko teg ko fa doo ko xam lu muy def kon loolu laa ciy wax ñi ngi ñaan nga yàgg fi jotaay yu wëllëre nga am ci yoonu murit ca mag ña laay wax waaye ba Alaaji Baara toogee ba nga toog ci wetam la xel yépp dal sëñ Sidi Muxtaar ñëw nga toog ci wetam xel yépp dal Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw nga toog ci wetam xel yépp dal ak manto bi yow ku Serigne Touba dimbali nga murit yépp dama bëgg ñu xam ko mu mel ni Sëñ Abdou Karim day ku baax lool waaw te ay rakam laa toogal xam nañ li may wax makaarim axlaax moo diis ba bu neyee ci yow sa jotaay sax kàddu mën na faa jib te du la neex waaye doo ko arrêté loolu maa ko xam maa sama digg ak moom li muy muñ dafa bari dama xam moo tax nag bi nga xamee ne tudd nañ taalibim bi soxna Soodu Xuma mi nga xam ne sëñ Muntaxa moo leen tuddee as-suhada ñiy martyr tey dox ci suuf mu am yéene ci université bi la njëkkee ci luñ mën a xam def fa lam fa def ànd koog ñi mu ko àndal ba tey jii mu xalaat lii ba tàmbali ko sëriñ Abi bu ñëw aw ko ak waa Touba ci kanam ba mu agsi fii loolu ñu ko tudd rek Sëñ Abdou Karim bég na ci mbégte moo xam ne doy na waar ndax bu sañoon yoon wi day dem te xam na ne yoon wi day dem ndax bu ci njabootam bokk ci li ko yóbbu rek sant na yàlla moo waral mu jël taawam bii soxna Sooda woo ko ne ko bëgg naa délégation bu fa dem ndax soxna Sooda du def dara lu Sëñ Abdou Karim yi mu jël taawam bii soxna May Laxat di nit ku baax mu ànd ak ñi mu àndal tudd lañ leen du jar ma leen ci tuddal ñu ñëw teew si fi fekk fi nag waajuram yii man nag Touba ca kanam du ma ci sori waaye daal la sëñ Moustapha Fall Mbar waxoon daal laa ci wax nee na kuñ ne Touba ca kanam nga jëlaat sa mbalaan sàngu da ngaa xamul liñ la wax dañ na la kaay jëm ci kanam moom mi nga xam ne nag moo ne ci bopp bi moom du ci dara Serigne Touba la
waaye bu ma nee du ci dara yi nag jàmmam la bi sëñ Tuubaa doonee dara ci lépp la ko doon loo dara ci mbir bi looloo tax mbir bi doy waar tey nag lu war a jëm ci kanam ci Tuubaa kenn mënu koo kal faaw mu def nii wa kaana Tuubaa wa Daaru Salaam asisatayni alayhi Daaru Salaam ak Tuubaa dañoo fort ci sëñ Tuubaa moo tax bañ ko laajee dana inna sababa fii kawnihima ahabba ilayya mimma siwahuma xuluusu niyyati fihima maa rajahtu fihima li aslin saabiqin wala lirtiyaadi masrain wala marhan ñu ne ko lu tax mu ne wa innama hiya li ibadatillahi wax an isnin minhu taala waxtiyaari Tuubaa dafa fort ci man sama yéene ci sell néew ma dama fekk sama baay diw wala sama maam diw wala bayiwu ma sàmmiwu ma ñu ne kon lu tax mën a jaamu yàlla moo tax mu sam sàcc naari dëkk yi kon nag sëñ Muntaxa moom gis naa ni lépp loo xam ne pas-pasu yoonu murid bu dëgër la bu wér tam fay teew noonu tam fay teewloo noonu lay mel maa ngi seetlu de alaaji maam Cerno mi doon na fu jotaay ci xew sëriñ Muntaxa yebal ko man maa leen koy wax man de fu ngeen gis mooy yebal ko fa lu ñor sëñ Muntaxa la kon sëñ Abibu lii nga xam ne yàlla teg na ko ci sa loxo li nga ci yéene yi xatut ñaawut lépp rafet ñi nga ko àndal képp jëm li ñu ko àndal képp wane nañ loolu sëñ Abdou Lahad nii moom maa ko xam baayam nga xam sa doomi sëñ Ibrahima Mbacke Kajoor joojee di sëñ Mamour Anta Sali waxoon ne ko deel ko wax bàyyi mu ne ko man day xaw ma am nga bàyyam déet waaye man am naa ab taw moo jur sëñ Abibu sëñ Tuubaa yar ko mu jàngal yoon wépp mel noonu mu meloon ci lislaam fees dell bay tuuru te ñu bëri xamuñu ko mooy waajuram mu yaral ko boppam taxoo moom moo tax bu sëñ Abibu jëlee nag kaa ñu ànd ak gaa ñi mu àndal loola wane na ne mbir mu jub la amrun rasiid kon daal loola waral sëñ bi yebal soxna May Lahad ak ñi mu àndal yebal délégation bi ngir ñëw teew si bi ngir liñ tudd taalibeem bi ci lii te mu xam ne général bii nga xam ne sëñ Abdou Karim nee na day def xel ko fu ma toll gis ko mu ne ci naaj bi takk ak der ma ne kii de général la daal ne la ma yéene woon ci yàlla nag yàlla naxuma ci moom loolu sëñ Abdou Karim moo ko wax ñu fekk fi nag sëñ Aliou Mbacke mi nga xam ne sëñ Abdou Karim fu mu mënta dem ci kaw suuf moo ko fay demal muy muy sëñ Aliou Mbacke nungu ko lool nungul ko jamono sëñ Fallu gépp nungul ko yoon wépp kon nag loolu mooy kàddu yi soxna Ndeye Maguette Diop mii ñu ngi koy sant bu baax dafa am lu ma xam ci moom ñun bañ nekkee Ngéejaan moo ñu doon consulté ku gëm Serigne Saliou bi te bëgg wóor na ma ne dëkk bii lu mu ciy def lu ne